asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen samay mbokk, waa ji nañ ko xool bu baax ak fa muy mujjee. moom day da doon dawal ab motoom ba mu yàgg xiif dab ko mu gaare motoom war a dox nag jëm ca restaurant ba pour ut lum fa mën a lekk. ba mu doxee ba dugg ca restaurant ba toog, waa ji nekkoon ca restaurant ba ñëw taxaw ci wetam ni ko loo bëgg. mu ne ko bëgg naa nangam ak nangam ak nangam. waa ja dem toppatal ko indil ko palaat mu war a lekk. moom nag bi mu waree lekk rek jàkkaarloo nag ñoo xam ni dañoo ñàkk, yàlla mayu leen wërsëg ñu toog di sàkk lu ñu mën a dundee. moom mu xalaat ni naa waaxu ba ca ñële ndax ma mën faa jaamoo yàlla, ndax ma mën faa fàggoo ay tuyaaba, ndax ma mën faa jooxale ndigali borom bi. mu waaxu jël leen teg leen ci restaurant bi ku ne mu jox la bang, waxtaan ak ñoom dalal seen xel. daat ni leen lu ngeen bëgg ñu ne ko nangam ak nangam. mu woo waa ji ni ko dama bëgg ñii dey nga jox leen lu ñu mën a lekk. ñu daat leen jox kenn ku ci nekk palaat bu ñu war a mën a lekk ñoom itamit. biñ leen ko joxee nag kenn ku ci nekk ci ñoom yaa ngi bég, yaa ngi kontaan ndax li nga am tey ba nga dundeek tey mosoo ko am. muy ak jaamu yàlla gu mag, muy jël mbégte dugal ko ci xolu ku ñàkk. di jaamu yàlla gu mag, yàlla joxe ci ay xéewal. nañu ko bàyyi xel mbokki julliti. ginnaaw ba nag ñu bindal ko facture bi mu war a fay, daal di koy jox ngir mu fay. mbokk yi, facture bi nañ ko xool bu baax, xool fa muy mujjeek moom. waaye nag mbokk mi biñ ko joxe facture bi, moom sax taluta xool facture bi, waaye xalaat na ni rek su ma joxee fukki junni danañu ma delloo. mu yëkkati xaalis war a joxe. waa ji ne ko xoolal facture bi bu baax. mu xool gis ne kat facture bi dañ ne ko may nañ la lépp te yàlla tax, def nañ ko ndimbal te yàlla tax, bul fay. kon nag yéen samay mbokk, waxi yàlla day dellu siwaat. yàlla mu ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu. lépp lu ngeen joxe te yàlla rek tax, yàlla dina leen ko remplacer leneen. yàlla dellu waxaat ni bu fekkee dangaa saraxe te yàlla rek tax, yàlla nee na danaa la jéggal, danaa la yërëm, te it danaa la tabal aljanna. kon yéen samay mbokk, yéen ñi am dara dee leen ci dimbalee te yàlla tax, ndax yàlla yërëm ñu, ndax yàlla jéggal ñu. te it dërëb bu ñu def yàlla danañu ko joxaat, lu mu yàgg-yàgg danañ ko jotaat. kon nag yéen samay mbokk, maa ngi dellu di ñaan yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.